lekkal. wuy sama tey dama biddanti il faut ma daw. benn bant ngi nii wa bant moom amatul fenn. ëpp naa ba sama loxoy tokki matt yi kay xaw ma tey lu tax ñu gëmm. xaaral ma ñëw root satal la bi sax balaa sama nijaay di yeewu. Aïda sama yeewu na naan nijaay. man moom duma yeewu sax commencé di yuuxu nit koo xamante ni moom du dégg. nit koo xamante ni moom du dégg. am nijaay daal yaa ngi nii. nee naa la sama carax yi bu ko laal lan moo ko yóbbu fële man nga xam ne bu ma yeewu damay soxla samay carax lan moo ko yóbbu fële yow moom buñ la waxee day dugg fii génn fii doo dégg bu ma amati laa la nijaay wax. démb du danga fa kastalu woon ci dàll yi moo tax ma teg ko foofu maa ngi jéggalu nijaay am. bu ma amati laa la wax. Aïda Aïda nijaay loo soxla. lan moo tax duyoo sa talla bi. maa ngi jéggalu nijaay am satal la baa ngi nii. waaw man yow daf maa yàpp daf ma bëgg fonto wala daf ma miin wala lan moo tax duyoo sa talla bi ah man su ma demee ci wanag bi dama faa war a fekk sa talla bi. moo tax tey defoo ko. dootul amati. Aïda saxaar si mu may bëgg a rey laa wax lii lan la nii bàyyil ma gowee te moroom yëpp dañuy cuuraay bu neex yow gowee nga ma ba kenn xamul lu may ndurool fu ma dem di xeeñ saxaar ale dindil ma lii fii puus ma ko fii. nijaay xanaa xamoo ni cuuraay bu ci gën a yomb 400 lay jar te gowee bii 20 rek laa koy jëndee moo tax ma koy jënd. maa ngi jéggalu nijaay. déglu ma fii tey su ma ñëwee fekk pare woo añ damay teel a wàcc déglu ma bu baax laa la wax su ma ñëwee fekk pare woo añ maa yow dinañ jote tey danga tàngal sama xol bi ba may doog a yeewu tey danga tàngal sama xol bi. waa dégg naa li nga wax nijaay. waa mère légume li ma fi bàyyi woon lan moo ci des xam naa li ci war a des du bari de. Aïda démb calculer naa ko sa xaalis bi jeex na tàkk fi mu toll nii de defe naa 10 dërëm nga fi amee. loolu de dina doy waar
waaw man fu mu toll nii lan laa war a ndugg xanaa mu def mbaxal rek. xaaral ma ñëw ma jékki sama cin bi sax man balaa moo jàpp. Aïda muy sama nijaay yegg si na naan nijaay xaaral ma ñëw daw sa yóbbul ko ndox bu mu war a sangoo. non déedéet lii du Moodu man Aïda man dang may yàpp wala maa ngi jóge ci waxu dàll dem ci waxu satal la pare guma nga may xëmal añ bi kan moo lay lekkal lii waaw man damay waaru wala ma ne nga pus ma fii sa bool bi kan moo la koy lekkal man xaar ma dem kër Kaja sax añi. xoolal ma lii rek xoolal ma kii añam bi nu mu neexee ba pare mu pare indi ay fruits ay dessert boole ci kii bu neex te xoolal mu ngi nii sol ay yërëm yu jekk di xeeñ lu neex. waaye ay da bàyyil jooy yi nag bàyyil jooy yi létt ma baa nga firi ma nag wax ma lu xew nag. Kaja man mënatuma Kaja damay dem bu ko jaree sax ma dem réewu taax wuti liggéey waaye fii mënatuma fee toog ndax sama nijaay dafa xam ni mënatuma dellu sama kër yaay sama yaay léegi mag la sama papa mënalatul boppam dara duma fa dem di leen tegu. yow bul am dara lu la nakkari gis nga man Moodu dinaa ko lijjanti léegi man dinaa la jox 50 000 gis nga soo demee 30 000 yi soo demee nga jox ko sa papa 20 000 yi nga téeku léegi yow demal rek seen kër nga toog fa une semaine après nga ñëwaat man dinaa ko gérer. Moodu léegi moom xanaa di nga kontaan Aïda daal nee na ma mu ngi dem seen kër te weer la fa nar a def léegi nag man dama la bëgg a yombalal affaire yi sama kër moom jarul nga fay ñëw di añ si man mi maay ñëw ba sa kër di la toggal añ ak reer soo bëggee weer bi yépp dinaa ko fi ñëw ma toggal la. waa léegi dépense bi Aïda Kaja léegi ñaata mooy doy waaw wax ma ñaata mooy doy. waaw moom du weer la fay def 2 junni rek baax na 2 junni dina baax. 2 junni waaw loolu kay dama ci sawar xaaral ma ñëw léegi indi la 2 junni. waaye Moodu teggi na aas 2 junni moom laay dépensé reer man mi nga xam ni juróom-benn junni laa doon dépensé Moodu teggi na aas. ci ëllëg si. waa Moodu noo gisee sama añ bi nag xanaa nag moom tey di nga kontaan moom gis nga moom danga nekk yow boo lekkee da nga bëgg a dessert teg ci sa ataaya teg ci sa jus. yaay sama mag nag ñun ñaara bokk ndey ak baay man loo bëgg rek bëgg naa ko lekkal ba suur. man de waxatuma dara neex na. yow dafa mel ni yaa ngi saalit de waaw dépense bu doyee rek togg bi day neex waa léegi daal wax ji mu des ni mooy ka reer a des reer nag man moom duma togg reer sama kër sa duma togg reer léegi daal dangay commander pizza rek 2 junni nga may jox léegi pizza bi 1,700 lay jar 400 nga fay ko cag-cag bi di dem dëkk taax jëndi ko. luy loolu man nee naa la cere laay lekk suba cere laay lekk ngoon. waaye wuy sama fan laa jëm waa Kaja lu mu wax nii 2 junni ci benn fan yow nga foog ni sa jëkkër nu mu ñàkkee fayda man dinaa ñàkkee fayda noonu te man maa ngi nii reer sax mënuma reer waaye man fan laa jëm ak Kaja mi
ñeenti junni ci benn fan. muy yéen ñeenti junni dafa doy dara. man sama jëkkër daf may jox dépense ba mu doy moo tax may togg ba mu neex léegi daal li ma lay wax ñeenti junni yi nga ma joxoon 2 junni yi ndugg naa ko yeneen 2 junni yi ma jënd ko gaz man moom xam nga ne moos du ma toggee matt sama yëre di xeeñ. wuy sama loo wax Kaja ñeenti junni benn fan waaye déedéet loolu mënul nekk wuy yoo fu Moodu jëm wuy yàqu naa Kaja wax ma nag may nax waaye benn fan waaye loolu mënul nekk waaye déedéet loolu mënul nekk. gis nga sa jëkkër yow dafa ñàkk fayda man ñàkkuma fayda bu ma tekkaleeg teg moom góor day am fulla laa wax dégg nga waa Kaja maa bëggoon nga nekk sama kër waaye léegi doyal naa maa bëggoon nga toggal ma bëggatuma demal Kaja demal doyal naa. waa Moodu xasta yi jaru ko man damay dem sama kër ma toppatoo sama jëkkër ndax kat xam naa ne que yow moom yéen a bokk benn liggéey li muy am ngay am te moom daf may jox dépense ba mu doy man moom 2 téeméer doyewuma sa njogonal waxuma la ndékki léegi nag bu dee noonu la ma bàyyi la sa kër nga toppatool ko sa bopp maa fexeel rek ba bul ñëw sama kër. bi 3 fan jàllee sëñ bi li nga ma wax li yëpp calculer naa ko 4 téeméer lay nekk. wooy sama yaram baa ngi metti waaye man tàmmuma lii man dama doon tëdd ba mu naaj Aïda foo nekk waaye Aïda ñëwal Moodu sonn na waaye Moodu sonn na waaye lii tamit metti na maa ngi gàddu sama 2 téeméer di laajte rek ma dem ñu ne ma 4 téeméer man xaw ma Aïda nan la doon def ma teewoon ko doon ko xas rek waaye jile Aïda foo nekk waaye ñëwal Aïda Moodu sonn na waaye fu Aïda nekk waaye léegi kay xaw ma nu may def lii metti na trop te man mënuma togg su ma toggee benn bool 4 téeméer laa ci def te man mënuma dafa kudd moom dafa cher mbir wala ma war a jënd reer démb 2 kudd laa lekk mu jeex ceeb bi jeex tàkk waaye te man mënuma dellu dem ci Kaja mënuma dem kër ja ñu ma toroxalee Kaja ñeme ma dem këram waaye nu may def waay. bi semaine jàllee Kaja loo wax Aïda day ñëw moom kay na ñëw rek waaw bu ñëwee kay moom na kay na ñëw rek déedéet non na ñëw rek weer bi kay baaxul na ñëw rek bu ñëwee ci semaine bi dina am nu may waxe moom kay na ñëw rek. Moodu Aïda kay léegi mu ngi ci yeneen moom yëreem rek la jël si de weer la waxoon lay def mais léegi nee na puisque yëre yi mu yóbboon dafa tuuti day ñëw jël si yëreem yépp dem yoonam léegi yow xoolal ni nga def man de loolu man sama yoon nekku ci. sama tamaate lokkati waaye sama urus a ngi noonu gis nga bala ngaa xamadi xaw laa rey sama Aïda ngi noonu gis nga ba nga demee bu gisee sonn bi ma fi sonnoon li amoon kay du amaat nga doon togg mën a doon naan neexul wala ngay tëdd ma la yóbbu loolu kay du amati maa la ko wax yow kay xam nga nu ñuy def wax ma rek li nga bëgg man loo joxoñ ma dagg bu dee or nga bëgg boo jógee ma jóg loo def ma def moom kay waa baax na ñu xool ba xam. ci ëllëg si salaamaaleykum mbokk yi man mi janoog yéen nag balaa ñu may defar toog nañu ay fan di ma xalaat ñu dessiné ma ba ci sama baaraam bii balaa ma koy yëkkati dañ ma koy defloo moo tax nag ñu ngi leen di ñaan vidéo yi ñuy def ci man ak samay moroom bu ko kenn jël di ko def ci benn réseau
fekk amul autorisation ñun nag ci waa autorité compétent yi wax nañ leen ko képp ku ñu gis nag mu koy def dinañ la dénoncer ñun nag pour bégal leen rekk moo tax ñu jóg lépp loo leen soxla ci kaw ñu mën ko boo leen ñu ko waxee ci commentaire yi dinañ leen ko defal